asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadou Mourtada maa ngi lay ziyaare bu baax Kebe. maa ngi sant Sëriñ Saaliwu mi nga xam ne li ne ci yow lépp mooma ci yar ci pas-pas bi ak ci dogg gi ak ci lii nga yëkkati jëme ko ci réew mi te ku ne mën koo dégg. man daal li ma seetlu li ëpp ci li xew mooy ay nit yu wax ne dañoo nekk ci mbir te xamuñu moomu mbir lan la. ñi ëpp ci nit ñi xamuñu ci li ñu ne. alxuraan moom wax na lu bare bari ci yu demee noonu walakinna aksara naas laa ya'lamuun walakinna aksara naas laa yashkuruun walakinna aksara naas laa yaqiluun. kon bu fekkee majorité bi duñu xam, majorité bi duñu sant, majorité bi duñu xalaat, liy jag lu néew lay doon. te jàmbaar ji ñu dajeel ab liggéey dajeeg moom jamono muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ca ba mu doonee Serigne Touba rek junj na ko wax ci yonent yi ak téere yi ak borom xam-xam yi ñi ragal yàlla te jiitu woon ci kanamu mbindeef yi li ñu digle ak li ñu daj lépp te njariñ li di lu néew. kon moom day mel ni na mu waxee sax daanaka jarul la sonn yenn coono yi. ba muy tëj kàddoom mu ne man daal ku dem ma dem ku demul ma dem. ñun Serigne Touba mii ñu topp te yaakaar ko te kilifa diine yi ko donn nga xam ne ci yoonu murit moo tax ma mën a wax ñoom day daa am luñ ñu woo digal ñu ko ba noppi te mooy seenub liggéey. sëñ Mountakha wax na ñëpp dégg mu ne liggéeyu diine mooy sama liggéey. damay maslaa ak ñi ci des. maslaa nag mënul nekk priorité nit ki te mu am ab liggéeyam ba noppi. liggéeyu diine boobu nag dangay xool ñaata ci nit ñi ñoo ko ci fekk ci dimbalee ko ci kenn ku ne saytu sa bopp bala la war nga jéemtaan nekk sa kem kattan ci li ñu lay digal ak li ñu lay tere te muy àtte lislaam yi nga xam ne jullit bu ne war na ci góorgóorlu. te bu loolu weesoo sunu digg ak sunu borom sunu digg ak àddina dañoo nekk ci réew moo xam ne ñun ay jullit lañu waaye li ëpp ci jullit ñi ci réew mi àtte bi ñuy àtte woo muy àtteeg jaahiliya moo leen dàqal sax seen sariya bi ak seen lislaam ji. jullit ñooñu tey bu kilifa diine yi jógoon ne leen kaay leen da ngeen a bëgg ñu defar da ngeen a bëgg ñu yëkkati sunu kàddu pour réew mi baax nañ leen def li sunu borom digle nañu àtte réew mi ci sariya nañ ko def dawlatul islam. des na leen muulu des na leen wax joo xam ne ba àddinay tukki dootuñu ko fàtte. kon nag ñun nangu nañoo àtte woo ci jaahiliya muy lii ñuy wax démocratie. règle yi koy régir yépp ay nit tëral ko kenn ku ne fag caay-caayam toll ak i pexeem. ñii bëgg a falu di tripoter constitution bi suba ak ngoon guddeeg bëccëg te yàgg na fi lool du gan. ñi bëgg a falu ñoom it di xeex ñun ñu jotee ci nguur gi. ñoom it ñu tënku ci ay jàngale yoo xam ne ak i téere yuy jàngale politique yoo xam ne déggal kilifa diine bokkul ci seen doxalin. ragal yàlla bokkul ci seen biir seet yàlla ca la ngay def bokku ci. ñoom ñëpp am nañu ay référence te ki ci gën a ponkale mooy Nicolas Machiavel. te lan la wax loo mën a def ba falu rek na nga ko def ndax la fin justifie les moyens. waaw kooku bu fekkente ne li ëpp ci mbooloo mi dañoo nangu dugg ci jeu boobu damay wax ne le jeu de la démocratie les règles politiques waxtu wu ñu toogee di ko établir ci réew mi ba ci constitution bi du ñu woo kenn ci sunu kilifa yi ñu yaakaar ne leen kat réew mi charte yi ñu ko bëgg a tënk bëgg nañ ci am seen kàddu faw da ngeen ci wax. dañuy bàyyi ba tëral ñun ñëpp ñu yëgandoo ko ak ñoom. histoire code de la famille fii la fekk jullit ñi ñu jéem ca kilifa diine yi jéem ca lañ man terewul nguur ga daa def la ko neex. kon buñ fi réviser constitution réviser waat ko fi te musuñu wax ne paragraphe sangam wala loi sangam wala alinéa sangam boo ca demee kilifa diine sangam lañ waxtaane woon moo ñu xelal lii ba ñu jéggi ko ba def code électoral ba tëral parrainage tëral li ñuy tëral lépp
te mboolem tëralin yooyu parti politique yi ci nguur gi ak ci kujje gi fuñ koy tëralee dañuy toog waxtaane ko ak société civile la ëpp ca mbooloo ma buñ d'accordé ñu wéyal loolu. lii mooy seenu doxalin buñ demee nag ba mu lëj te kat histoire yàggul 2011 femmu nañ fi kilifa diine yépp ngir ñu bañ a wax saaga nañu fi kilifa diine yekk leen lu bon lu ne ngir femmu leen ci ñu bañ a yëkkati seen kàddu ndax kat dañ ne nañ ci maandu seen yoon nekku ci ab sëriñ day bay ay toolam di jàng alquran di julli di woor ab sëriñ daal yoonam nekkul ci politique. aha yàlla dogal mu fekk fi koo xam ne mënta sax wax muy Cheikh Sidil Muxtaar ñaari yoon la yëkkati kàddoom wax leen ne leen nanu waxtaan te jàmm rek a am. ba ca topp mooy ba nga xamante ni dañu bloqué réew mi di reyante guddeeg bëccëg mu ne leen dem leen ngeen wuti na ngeen ko daan defee daan ne ku yaruwul doo yor dara ku amuli teggin doo teggi dara. kenn ca ñoom beddee ko dem ñoom sax dañ jàppoon ne kooka traître la waaye kooka la yàlla joxub cër mu jiite réew mi. ñu dem ba tolluwaat nag ci situation bu xaw a mel noonu ñoom ñi daan wax ni ne sëriñ si noppi ndigal amul solo les gens n'exécutent plus le ndigal taxaw di ne nag sëriñ si wax di leen saaga di leen wax lu bon ak di leen ko yekk ngir forcer leen ci ñu yëkkati seen kàddu parce que bii yoon kàddu kilifa diine jàpp nañ ne arrangé na leen. alors kilifa diine bi war a wax lan la war a wax parrainage baax na baaxul changer leen bii loi changer leen bi alinéa moom xamu ci dara di ndax bañ koy tëral woowuñu ko laajuñu ko ci xalaatam. kon képp koo xam ne yaa ngi déglu kilifa diine moo jàkka yi ak jumaa yi ajuma ju jot imaam bi xutba ne yaa ayyuhan naas wala yaa ayyuhal lazina amanu usikum bi taqwallah maa ngi leen di dénk ragal yàlla te seen yoon du ci ne. képp koo xam ne nag lii nga xam ne mooy liggéeyub diine kilifa yi liñ la ciy digal jéemuloo ca dara liñ la ciy tere jéemuloo ca dara duñ la mënal ci wàllu addina dara duñ la mënal ci wàllu politique dara duñ la mënal àllaaxira dara. àddina ak àllaaxira tàqale koo wuñu waaye bu la nit ki yilifee nga ne ci diine la yilif te mënu la cee digal loo def mënu la cee tere loo bàyyi kooku du sax sa kilifa ba nga naan ay joxe addiya di tudd ay toolam di tudd ay daaraam parce que kooku séqu leen dara lam bëgg a liggéey mission principale am yow dimbali woo ko ci lam cay digle jëfe woo ko lam cay tere bàyyi woo ko kon la muy diggee ëllëg ak lam fa man loolu doo ko xam doo ca dajeek moom. lii daal moo tax ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu di ay murit yeewu ci manipulation yi yeewu ci li xew ci àddina yëg li xew ku ñu mën a waxal ngir nga mën a dégg te dem ci say farata boo amee liggéey dem fonk ko dem liggéeyi moytu wattandiku noppi jekki kenn du la jariñoo ni borom doole joo xam ne daa dajeek borom barke ndax kat kaay leen ñu xeex mooy li ñuy wax ci politique kaay leen ñu xeex waaye kaay leen ñu jariñu kaay leen ñu bokk xéewal yii dégg guma ko de kaay leen ñu xeex rek nañ leen xeex pour sunu démocratie bii nañ leen xeex pour réew mi réew man nañ leen xeex pour l'islam ànd leen ak kilifa diine yi ngeen taxawal l'islam ni ko sunu borom bëggee lim digleeg lim tere ba noppi woo leen ci beneen xeex ba xam ndax dinañ leen ci fekkam déet waaye nit ki la ko gën a ñor ñoru la nga bëgg la ko gën a ñor ñor la ba nga bëgg la gën a ñor ñor ko loolu daa yomb trop. man daal li ma gis mooy bëgg am kilifa di ko digal ak a tere di ko tànnal waxtu yi muy wax ak waxtu yi muy noppi waxtu yi mu war a jóg ak waxtu yi mu war a toog koo xam ne nag yor nga say koppar tuddee ko bëgg ko tuddee addiya jooy jéem a xañ ab sëriñ pour chantage ko wala sa doole joo xam ne yaa ngi ko bëgg a téye parce que boo ko téyee tooli sëriñ ba booy def ko nun murit de kii ñu topp nun xam nañ ne boroomam aajoom boroomam moo ko fajal xam nañ ne jariñoo wu ñu def ñuy jariñ woowuñu ci sunu njariñu bopp nun xam nañ dem ci tool ñaqal yàlla xam nañ joxe ngir yàlla xam nañu yëngu ngir yàlla ak dal ngir yàlla xam nañu li mu ñuy jariñ ba tax diglu wuñ ci kenn ndigal lu nu jot insha rabbi dinañ ko jëfe na mu ware danañu daw tere yi sunu keem kattan
te duñu am benn kilifa bu dul Serigne Touba duñu yaakaar kudul Serigne Touba duñu gëm kudul Serigne Touba wallahi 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 noo ngi ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha duñ ko digal duñ ko tere duñ ko lëjël duñ ko sonal ñu ngi ci ginnaawam ne tekk di ko déglu ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak worma ja nga xam ni jotuñu ak xam sax waaye façon doole yam jërëjëf Kebe